amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. gërëm leen sant leen ci ànd bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy àddu rek ci accident bu metti bi nga xam ni dal na kii di Abdourahmane Diène nekk correspondant Sud FM foofee ca Matam moom nag l'accident bi mi ngi ko rek daal di am kon démb ca booru 10 heures ca guddi. bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Le Soleil digital ñooñu ko xamal ñu ni jamono jooje moom Abdourahmane Diène dafa doon rek ñibbi këram ci la duggante nag ak benn woto boo xam ne minicar la ci lañu rek daal di kon am accident bu metti bi foofee ca carrefour principal bu ville ba maanaam ca Matam kon ca villu Matam la mbir mi daal di amee moom nag correspondant la Sud FM mu mel ni accident boobee kon metti na loolu ginnaaw xibaar yi nga xam ne jëlee nañu ko fa tax na taskatu xibaar bi kon ñu yóbbu ko rek ca bërëb bu fajukaay ba nekk foofee ca Ourossogui maanaam ca hôpital ba kenn mu gën a gaawee ngir ñu daal di koy xool sax waaye ñu ngi xamal ci xibaar moomee taskatu xibaar bi di Abdourahmane Diène kon ma nga ca jàmm daal di nañu koy rek kon faj ca anam yu mu waree ba tax na kon jamono ji sax ñuy waxee ak yéen mi ngi ci jàmm ginnaaw l'accident bu metti bi nga xam ni def na ko démb ci guddi. ñu wax ci wàllu showbiz Wally Seck waykat bi di xamle ni wéetaay bi nga xam ni moom la nekkee rawatina kon bi mu ñàkkee ay waajuram tax na mu yëkkati kàddu yooyee ca nag émission ba ñuy tuddee samedi soir ca RTS mu wax ni rek moom mi nga xam ni papam takkoon na ko loolu ak kii di rek yaayam di jaaga waaye lépp rek da koy delloo ci borom bi nga xam ni moom moo def lu nu mel ginnaaw itam am na xol bu metti rek ci lu nu mel ndax saa su nekk bu koy xalaat kon mu ni day sentir wéetaay bi nekk ci moom waaye mu jàpp ni kon askan wi ak ñi nga xam ni ñoo ko jege. ak ñi nga xam ni saa su nekkoon ñu ngi ak moom tax na mu leen di yëg saa su nekk moom Wally Ballago Seck waaye mi ngi xamle ni wéetaay bi am ci moom rek bokk na ci kon wayjur yi nga xam ni rek ñoo teel a dem daal di ko fi bàyyi keneen itam rek ci ñi nga xam ni dañoo siiw muy animateur bi di Pape Cheikh Diallo mu ni moom kon pare na ci sëy comme ni ko Omaro waxee rek moom lan moo ko waral mu ni kon bii mooy ñaareelu yoon ñuy rek dugg ci mariage te dañuy gis ni day laj ji looloo waral kon moom mu ni kon bàyyi na fi mu nekk ni dootul rek jëlit ci soxna kàddu yooyu mu yëkkati ko ginnaaw kon nag li nga xam ne mi ngi koy amal ci rek réseaux sociaux yi ak itamit télévision yi rajo yi di waxtaane lu jëm ci parcours am